naka lees mën a jariñoo ay bés ak Yeesu? xalaat yi. sa dund naka la war a meli soo mënoon a am ab diir ay minit bés bu nekk ak Yeesu? ndax bëgg nga am ànd bu xóot ak Yeesu? ndax bëgg nga gën a xam xolam? ñu ngi lay ñaan waaw góor ngir nga jëfandikoo ay bés ak Yeesu ngir xóotal sa diggaale ak moom. léegi bés bu nekk di nga seetaan tuuti filmu Yeesu te noonu nga tontu 2 ba 4 ay laaj yu lay dimbali ngir nga xalaat ci njàngaleem. Yeesu dina nekki ki lay tette ci sooy dégg ak a gis kàddu Yàlla giy jëf bés bu nekk. ngir tàmbale li jëkk ñaanal te noonu nga xintewoo Yeesu wax ak yow. ñaareel bi nga seetaan vidéo bi. am na sax ñu gis ne lu am solo la ngir seetaan ay yooni yoon vidéo bi ci lu toll ni 3 yoon ngir fësal kàddu ak njàngaleem Yeesu. ñetteel bi tontul laaj yi ak ay tont yu nga tibbee ci sa xol. ñeenteel bi waxal ak Yeesu wax ko nan ngay jëfandikoo ci sa dund wala ci dund ñeneen ñi njàngale mi bés bu nekk. santal Yeesu ci li mu di ku wér peng ci yow wax ko ci lépp lu aju ci li nekk ci sa xol te noonu nga wéy ci bés bi ci seet li nga war a def aju ci sa dund ci li nga waxtaane woon ak Yeesu. noonu di nga gis ne Yeesu day wax ci sa dund ci fànn yu farlu. dundal ay bés ak Yeesu te nga nangu dundam ak ku yonentam soppi sa xol say jikko yi nga amal solo li lay yëngal.